gouvernement du Sénégal dafa am benn projet bu ñu doon lancé tey Fass Touré bu am solo bu jëm ci yóbbu ndox ci dëkku kaw yi comme man sama dëkk. waaw projet boobu war na laal ñaari millions yi sénégalais ñi nga xam ne ci kaw gi lañu dëkk. dina laal nag projet bi dina laal région yu bari waaye Dakar moom bokku ci. donc mais projet boo gisee li tax mu am solo mooy déjà niñ ko nar a exécuter ci gaawaay bi nga xam ne ci ñaari at ak juróom benn weer la projet bi war a daw lépp egg. bu njëkk comme ni ko Ousmane Sonko waxe ne projet bi bu njëkk dañ doon am ay projets yi nga xam ne dañ doon ñëw rek gas forage léegi population bi ñooy débrouiller pour ndox bi egg si seen dëkk wala egg si seen kër. loolu du am bi yoon ci biir projet bi niñ ko négocier connexion boobu projet bi moo koy assurer nga xam ne lépp luy jëm ci matériel ba ci war a am da ciy am secteur bu mu war a laal da ciy laal. man gis naa li ma ci gën a neex mooy sama mbokku sàmm si nga xam ne am na juróom-ñett fukk ak juróomi mbalka yu ñu war a def nga xam ne ku xam ñun bawal bawal loolu daf ñu yitteel ndax bu demee bu déeg yi jeex bu mbalka amee doo dem teen ba ngay wëgg say nag di yeewu 4 heures du matin di wëgg di wiicu ba 9 heures wala 10 heures. léegi bu mbalka yi amee abreuvoir mooy mbalka yi nga xam ne benn kii lay doon benn mbalka bu yaatu lay doon am kii gérer forage moo koy gérer yéen da ngeen di bindu par exemple ñu ne la nag bu ne 2 fukk lay fay wala nag bu ne 4 fukk lay fay bu weer dee say nag foofu la ñuy kii bu weer dee nga dem fay nga xam ne day tax yéen seen waa kër daanaka nag yi kenn nit donc dina ko mën a yor wala 2 nit. loolu lu am solo la juróom-ñett fukk ak juróom ay mbalka war na ci am. bu loolu weesoo ci ay compteur yi toll na ci 5,000 ak 200 ak juróom fukki compteur ya nga xam ne projet bi dina ko branché. léegi forage yi tamit dina toll ci juróom-ñett fukk ak juróom. kon boo xoolee forage bu ne day am mbalka donc avantage mooy buñ defee forage dañuy xëcc yóbbu ci kër yi def mbalka pour sàmm si du fa mën a wëgge seen jur gi moo xam nag la fas wala mbaam wala xar. loolu am solo. man lii ma lay wax dafa amoon lu ñu yitteel la ndax man li ma gënoon bañ ci àdduna kaay ngeen wëggi nag yee loolu moom dama ko mos a bañ aayuma ci wan nag. léegi bu loolu weesoo ñaata kilomètre la affaire bi war a durer ñaata kilomètre la war a couvrir toll na ci 1,000 kilomètres ak 400 ak juróom fukki kilomètres muy 1450